baax di leen gërëm di soññewaat suñu sama bopp di soññewaat mboolem yëpp rek ñu gën a góorgóorlu ci lu mel nii ndax lu baax la lu màgg la waaye nag buñ ko xeeb buñ ko naw itam nañ ko yokk bu baax a baax a baax damay wax ne ku faatu moom saa su ne war nañ koy bàyyi xel maanaam buñ xoolee ne suñu bopp bis dina ñëw ñu fekki leen war nañ leen bàyyi xel bu baax a baax a baax ndax ñoom kat lépp lu baax lu ñuy defati moom dagg na ñoom dara duñ ko jëfati lu leen njariñ ñun ñu fi bàyyee nag ñoo leen war a bàyyi xel di leen ñaanal ñaan googu nag moo leen di jariñ fañ nekk waaye ñoom duñ jëfati dara moom ñoom jeexal nañ wàcc nañ ñun ñu fi bàyyee nag ñoo war a góorgóorlu di leen bàyyi xel bu baax a baax a baax ndax dama mësa toog kilifa mu mel ne ku ci tiit kilifa gu mag koo xam ne suñu kilifa la waaye nag boobu mi ngi dund faatu na sax léegi yàlla na ko yàlla yërëm mu mel ne day tiit ci bu demee mu ñàkk koo koy ñaanal moo tax waxam jooje moo ma soññ ba saa su ne ma leen di fàttaliku kon bis nag tey daal jàppale ne man mii sax maa ngi ci biir mbooloo mi ndax loolu dafa maa ñor lool di fàttaliku ko faatu ndax waxe kilifa jooja kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax lépp lu ñu daan def nañ ko yokk te gën leen a bàyyi xel ndax ñu ne bàyyi xel mooy ñun bis dinañu ñu fekk leen waaw te jëf jii dana bokk ci la ñuy jariñ bu ñu leen fekkee waaw kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla te di ko rafetal gën a góorgóorlu ci sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gën a góorgóorlu ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa itam ndax loolu rek moo fi des àdduna jaxasoo na metti na waaye nag buñ góorgóorloo ci yooyu xëy nañu am jagtal àdduna fii ak fañ jëm ñu gën a bàyyi xel jaamu yàlla bu baax a baax a baax ku mu fekkoon nga koy def nga yokk ko ku mu fekkoon daaw jaamu yàlla nga tàmbali ko tey ndax àdduna jeex na kat boo gisee jamono ñu mettee ak li fi xew lépp nga xam ne jamono jeex na kon nañ góorgóorlu ci jaamu yàlla bu baax a baax a baax maa ngi soñ sama bopp di ci soñ mbooleem kuy dégg sama kàddu ak ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk biir daayira bi dafa mel ne ay gone dong sax ay gone nag fuñ dajale war nañu soññaat bu baax ñu gën a góorgóorlu ci diine yar leen jàngal leen ci ab daayira kat loolu dong moo tax ñu koy sos xamante dimbalante jariñante surtout nag ndaw ñi leen jàngal seen diine jàngal leen alquran jàngal leen xasida yi ñi doon jàng ñu xam li muy jariñ ak li ci Sëñ Tuubaa wax loolu lu am solo la dana tax buñ koy diglu mën ñoo jariñ kon nañu góorgóorlu bu baax a baax maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu Sëñ Basiiru di jégluwaat bu baax a baax di leen sant bu baax di leen ñaanal suñu borom mu nangu leen jëf ji ngeen jëf te dafa leen ci tiyaaba ju kawe kawe barkab Sëriñ Tuubaa am nañ ci yaakaar bu baax a baax ndax ñaan moom dañoo wax ne boo koy ñaanal sa moroomam jullit dafa mel ne rek nga jël ab balu tens di ko dóor ci ab miir na muy dellusee ci yow rek na muy demee rek noonu lay dellusee kon jàpp leen ne lépp lu ngeen ñaanal way dawlu mi ngi jëm si waat ci yéen kon nag ñu leen sant bu baax di leen gërëm di am mbégte bu baax ci tawaay bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. uhiisuha bika wa suriyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyoo lislaam ci képp koo xam ne yaa ngi ci jotaay bi mbaa ngay dégg waxukaay gi di jiital ci nuyoo bi asaahibul fadila Cheikh Mouhamadunil Muntaxa suñ borom yàggal ko fi loolu ba lépp lu mu naa la liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba mu àggale ko ni mu ko bëggee di ñaanal kilifa gi nga xam ne moom nañu ronu ci ak keppaaram muy Cheikh Mouhamadul Basir suñ borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér waaye di jaarale cant gi ci leeram gi nga xam ne tey moom la ñuy xoolee Cheikh Mouhamadul Basir fii ci jotaay bi muy Serigne Modou Mbacke ak Serigne Jili Mbacke rakkam ñoo ngi leen di nuyu bu sell waaye di bég lool am mbégte moo xam ne sunu làmmiñ sax lott na ci tudd ko ci teew gi nga xam ne teew ngeen ko fii mbégte mii nu am bu fi seen wayjur wi toogoon it mbégte moomu rek la na am jotaay bii ngeen amal fii kawe na ci ñun lool sax ak kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko yow sëriñ bi dégg nañ ko bu baax ñu ngi ñaan suñ borom subhanahu wa taala mu defal nu ci ak dégg ak topp ba nu mën koo jariñoo
noonu la ñuy nuyoo suñu wayjur yu góor yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi ak képp koo xam ne bëggoon ngaa ñëw suñu wayjur yi nga xam ne ñoo ñu gunge ci liggéey bi muy Baye Omar Diop Baye Bass Diop Baye Modou Fall Cissé Baye Mbaye Cissé suñu Baye Ndiaga Dia suñu Baye Ngañ Cheikh Mbacke ñëpp rek bu ñu limee dañuy jum ak sëñ Ablaye Dieng mi nga xam ne moom lañ nekk ci biir kër gi di fi amal semaine bu jot liggéey bii di daayira bii sëriñ bi ñu lay xamal ne daayiratu Nuuru Daarayni bii sa waajur wa moo ñu wutaloon tur wi ñu ànd ko sunu yaay jigéen yi muy yaasay Tawa Jóob ak yaa Ngaay Ka ak mbooleem soxna yi nga xam ne sunu ay waajur lañ te nekk ci koñ bi suñu duggee ci ab lim rek dañu dul matal waaye dañu juum waaye na nga xam ne sunu yaay yi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ bi ñëpp ànd ak ñun lépp loo xam ne ñu ngi koy def ñoom ñoo cay jiitu di jël seeni ñaq di ca def di jël seen doole di ca def di jël seeni xam-xam luñ mën a am di ca def waaye di ñu nemmeeku fuñ toll bis bi ba mu taxawee ba léegi kenn ci ñoom koo xam ne ni yendal nga baa nga fanaanal lu dul di xalaat fu bis bi toll ngir bëgg lépp jot amu ci kenn koo xam ne ni tonga rek di xaar dara chaque jour yaa ngi nemmeeku yaa ngi xalaat fan la mbir mi toll kon ñun ak ñoom ñoo koy ànd ni nga ko waxee nag daayira bi ay tout tànk rek a ci nekk waaye tout tànk yi am na ay mag yoo xam ne ñi ngi seen ginnaaw muy sunu ay yaay di sunu ay wayjur waaye ñuy gërëmaale nag sunu wayjur Baye Taalaka nekku fi daaw fi la ko fekkoon waaye dafa nekk ci réew yu sori ya ñu koy ñaanal jàmm ak tawféex boobu ba léegi moom it mi ngi woote ak di yónnee di xalaat fan la bis bi toll kon ñu ngi koy ñaanal bu baax di ci ñaanal it suñu ay morom yoo xam ne ñoo nekkoon ci daayira bi te suñ borom dogal ñu génn te liggéey rek waral ko ñu nekk ci ay réew yu sori yi nga xam ne ñoom ñëpp ci sa keppaaru way jur wee fa lañ sàkkoo ay ñaan ba tey ñu génn ak nit ku nekk foo mën a jaar rek bépp yoon boo mën a jaar ba génn rek ci sa way jur wee lañ dem doon sàkku ay ñaan ñoom ñëpp ba génn tey bis bi ñun ñi demuñu ñoom ñu des mën naa ne sax seen ñaq sax moo ci ëpp ndax kenn ku ci nekk bu bis bi taxawee yaa ngi message yaa ngi woote yaa ngi ci groupe bi yaa ngi envoyé ay xaalis fu nekk ngir bis bi mën a jag kon ñoom ñu ngi leen ci bàyyi xel bu baax a baax waaye nit di gërëm jëwriñ ji nga xam ne moo nekk ci bopp daayira bi muy jëwriñ Mame Moussa Ka ak jëwriñ Moussa Diop mi nga xam ne nekku fi waaye chaque jour mi ngi xam fu liggéey bi toll ak Baye Modou Ndiaye mii ak sëñ As Ndiaye ak gaa yi nekk ci biir daayira bi yëpp ñoom duñ yendal duñ fanaanal lépp loo xam ne daayira bi soxla na ko ñoom dañuy jóg bàyyi seen nelaw bàyyi seen lépp ngir loolu a jag kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fenn fu mu yem di sant it bu baax tout tànk yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk nga xam ne ñoom ñooy nekk sax ci yëngatu yi nga xam ne ni maanaam ci xasaayid yi ay tout tànk lañ ñenn ñi ñu ngi jàng ba léegi bàyyeeguñ liggéey déggal ñoom ñëpp ñu ngi ci daara ji waaye wàllum durus xasaayid yeeg yu ci bari ñoom ñooy koy lijjanti ba lépp jag kon ñoom it dañ leen di sant bu baax a baax ay xale yoo xam ne dañoo neexal nekkal lañ lool daayira bi nag Nuuru Daarayni la tudd àjjuma lay am sa ngoon waaye dañoo demoon ci sa wayjur wa ñaan ko ndigal ne ko dañoo bëgg di ñaanal way dawlu yi mu jox ñu ca ndigal ñu créé waat beneen daayira ci biir daayira bi di ko def guddi dimanche bu jot di ko amal ci ak kër di ko def chaque semaine ba ñu demee ba jëmmi jamono ñu taxawal bis bu mel nii ñu dem ca rakkam ji baax ja sëñ Saaliw di ko tàggu bis bi sëriñ Saaliw xamal ne ñu ne way dawlu yi ni ki nekk fii di soxla dund nga xam ne day bëgg a xëy ndékki gontu añ guddi mu reer doog a tëdd way dawlu yi tamit noonu lañ ko soxlaa kon bu leen xaar ba semaine jot da ngeen def yéen ñi bokk ci daayira bi ñëpp chaque semaine dee leen daje waaye balaa semaine bi bis boo leen xëyee kenn ku nekk dee leen ko jox ab dog ab lim mu koy def ngir di ko jagleel way dawlu yi ba mu ko waxee nag ba léegi ñu ngi koy def kon ñun way dawlu yi bis bu ñu xëyee ñun kenn ku ci noonu ña nga xam ne ña nga fa gën a sori di Amérique ak feneen ñi nga am ab lim boo xam ne ñi ngi koy def di ko jagleel way dawlu yi nga xam ne danañu am ndékki am añ
am reer même bu leen seeni mbokk ñaanalul sax ñun dinañ ko ñaanal. loolu nag dañ ciy sant ñun ndax ak tawféex la goo xam ne nii maanaam dañ cee tombé ci xam ko ndax mën ngaa nekk ci àdduna bi xam ne ñaanal way daw lu baax na nga koy def de temps en temps waaye xam ne kii dafa soxla lekk comme ni nga koy soxlaa yow ni ngay soxlaa dund moom daf koy soxla te xamoo ne yow maanaam li koy may mooy yow nga xam xool yow mi nga xam ne yow yaa nekk ci àdduna bi nga koy ñaanal ñaan yooyu lay soxla ci dundam. bu ko amul rek dafay toog di xaar ba kenn sànnil ne way daw li yéene leen ko mu dem foofa fa ñuy jëfandikoo yooyu ngir am ci. kon loolu ak tawféex la ci ñun ak sant la bu baax kàddu yi kàddu sant la lam ñu wee lott ci wax ci yu mel nii waaye ñi ngi sant bu baax képp ko xam ne déggoo ci sa tur ñi fi toog ñëpp xam nañ leen amoon nañ yéene tudd ñëpp mboolem daayira yi nga xam ne ñi ngi nekk ak ñoom ci gox bi it booloo nañ doon benn def benn fédération boo xam ne maanaam ca sa keppaar waajur wee la amee te it fédération boobu li ko waral mooy bisu xasida yi nga xam ne Sëñ Muntaxa mi ngi koy def waa fédération bi daayira boo xam ne bokk nga ci rek ku fi teew ak ku fi teewul ñu ngi lay sant bu baax ñëpp lañ gis ñu ngi sant ñëpp ak ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey yi ku ci mel ne yaa nday jenn ak yaa ngaay ka yaa yónni mère Khoudia Fall ak ñi nga xam ne ak kër gi nga xam ne fi la ñuy defee lépp nga xam ne dañ leen a sonal lool waaye du benn bis boo xam ne dinañ la xool bëtub boo xam ne nii bëtub xaw a kii la wala ñu koy wax nga koy dégg sax wala yu mel noonu amu ci te lépp loo yëkkati ñoo cay jiitu kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm. daayira bi mi ngi nii dimanche ci guddi lay am képp koo xam ne bëgg nga cee bokk boo gisee Mame Moussa wala Baye Moudou wala nga ñëw ci man dinañ la teg ci yoon wi bis boo mënta ñëwit dinañ la jox ab lim boo xam ne nii da nga koy def ca la nga man ndax boo jàngulit man nga ay salaatu ala nabi dinañ la jox ay salaatu ala nabi yoo xam ne ni da nga koy def di leen ko yéene ndax ñun ay jullit lañ lépp lu ñuy ñaan it buñ koy ak kuñ koy mën a defal yonente bi lañ ciy jiital te it moom lañ ciy mujje kon foofu la ñuy daanelee kàddu yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp lu ci jub ñu xam ne ndimbala suñ borom lu ci dëng ñu xam ne matadik doomu aadama la jërë ngeen jëf. di nuyu mbooloo mi di nuyu dëkkandoo yi Bas Jóob mi ak sëñ Jagaja ak sëñ Modou Fall Cissé Mbay Cissé Cheikh Mbacke Dieng sëñ Fall léegi la fi jóge moo ñi ma àndal ñëpp kon maa ngi leen di nuyu di leen sant cant gi nag sëñ Basiru laa ciy jiital ndax ku wax xayra war nga ni sëñ Basiru waaw sëñ Basiru moo fi guddi moo fi bëccëg moo fi lépp waaw kon noonu jël nañu sunu bopp jébbal sëñ Basiru jël nañu sunu njaboot jébbal sëñ Basiru waaw sëñ Jili sëñ Modou boo demee ne la sëñ Bas noo ngi koy sant di ko ñaanal di am mbégte nag fu nu toll ci moom ndax fu nu wëlbatikoo gis nan ko fu nu wëlbatikoo buñ ko gisul gis nan ak njabootam kon noonu amoon lu gone yi lanu yaakaar kon gone yi ku leen jàpp nga nu yoon wi mu leen teg noo ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi fa ñu jëm yàlla nañ fa yegg yàlla bu leen benn pakk fel waaw gone yi sant nañ leen ba fa kanamu yàlla ak yonent bi seeni yaay yi nga xam ne ñoo topp ci ñoom noo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal ñoom itam lu fi waaye am ci xayra gi yàlla na barkeel gone yi yàlla nañu barkeel ni peppum suuna waaw man nag sant naa ñëpp ndax gone yi dama am mbégte ci ñoom lool ndax lii ñu def mën nañ ko def ca teere ba wala ñu def ko faneen bu boobaat xol wi tàng dong lan ci am noonu ñi seeni waa ji noonu ci man leen kon fii nu dëng ma li nu bëgg buñ ñu ko bëggalee nun mënunu lu di leen sant di leen ñaanal ndax gone goo ci gis ab xolom yóbbu baayam màkka ma nga ca saytu baayam ma nga ca saytu ndayam ma nga ca saytu ay bokkam ma nga ca kon gone yi yàlla nañu barkeel yéen ñii fi ñimet ku fi indi ñàkk yàlla na ko saa borom saafara ku fi indi jàngoro yàlla na ko yàlla saafara waaw sant naa ñëpp jërëjëf. Cerno na ko ngeen di fàttalikoo dee maam Cerno ne ko nun day Mbàkke jant bu fenk rek nu jàpp ne du so te fekk nu ngi dund mu ne Cerno kon dee dana leen bett
ne ko boo bëggee mën a fàttaliku dee noyyi gu génn da ngay jàpp ne geneen du duggaat fekk la ngay dund nee na noonu la ñuy fàttalikoo dee ñu teewlu rek ndax guddi gi sori na te waxtaan wi ok noyyi gu génn da ngay jàpp ne rek geneen du dugg noonu nii la ñuy fàttalikoo dee mu nekk ñaareelu waar goo xam ne moom la ñu dese ci kaw suuf yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñu fay bàyyil ñaari waar muy alquran ak dee bu ñu demee ba jàng alquran waaratul kenn dee waaratul kenn kon musiba am na musiba mu réeréy am na yonent bi nee na xol day xomaag ni weñ gu ñuul di xomaage xam nga weñ bu yàggee day xomaag ñu ne ko waaw bu sunu xol xomaagee ba mel ni weñ gu ñuul waa naka lañ koy xaccaate nammaat ko ba mu yeesaat mu ne ci jàng alquran ak fàttaliku dee feneen fa mu ne ci jàng alquran ak ziyaare ji bàmmeel yi mooy fàttaliku dee ziyaaratul xubur mooy fàttaliku dee jàng alxuraan ak fàttaliku dee ndeke xol bu xumaagee ñaar yooyu ñoo gën a gaaw ci xaccat ko ba mel na mu war a mel bokku tëg na koo xam ne dana dem ci armeel yi ñuy suulaka jalaka defaka marmaral mu yorob téléphone am di fàttaliku ma nga ci place ba ma nga ci commerce ga ma nga ca nangam kooku xam nga ne dem ay armeel jëriñatu ko dara foofu nag bu demee ba nit toll fi su boobaa war naa tiit ci boppam dama am na bu demee ba tiitatul rek na xam ne mu ngi dugg ci mbedd mu lëndëm dama daa am lu ñuy wax maanaam damir li ñuy tuddee conscience am na lu la suñ borom sakkaale loo xam ne loolu boo jëfee safaan sax moo lay yedd loolu nag nit dana nekk di ko tàngamlu ak di ko sobental ak di ko ñàkk wuyu ci ay bëgg-bëggam ba mujj xaru wala mu gedd dem bu xasee xaru rek wala mu gedd dem soo baa nag nit ki dafay des nekk nit ku boy koo xam ne tàbbi na ci mbedd mu lëndëm moomee nga xam ne amatul fu mu yem lu nekk mën na koo def te dootul xalaat lu nekk mën na koo wax te dootul tiit lu ne mën na koo jëflante dootul xalaat loolu mooy waral nga gis ku sañ a rey nit ak ni nit demee rey ba mu dee nga wëlbatiku nekk ca sarax sa di baas ak xëcc ay mbanaag dajalay matt ak nangam nga xam ne enquêteurs yi ñooy topp ba sips ba jàpp la rek xam ne yow mii ci gaay yi nga nangam loolu lu garaw la loo xam ne ku ko dégg waroo añ ci bis boobee yow nga def ko rey nit rey ba noppi mën a nekk nag ca baas ba di ko saraxale ko def yëf nga xam ne sa xol yëgatul dara maanaam li ci nekkoon di yëg ba waral tiit mën a am ak réccu ak jajju ak dellu ginnaaw loola sàggane nga ko ba xaru na ba dem na dafa gàddaay démissionné ci say affaire dem yoonam wala mu xaru dee benn yoon loolu ma waral dara dootu ko yëg dootoo faale dara xol nag su xasee toll foofu lépp yàlla da koy soof waaye lépp seytaan da koy neex maanaam jàng xasiida du yëngal xolam waaye diglu musique mën naa yëngal xolam mën naa dem ba jooy loo ko sax ndeysaan di diglu musique ba jooy lu doy war naa ci nettali ñaari xissa yoo xam ne danaa ko faral di nettali boo jàngee téere bu ñuy wax rihlatun ilal janna waa ji ko liggéey ci Saoudia day wax ne li tax dee doy war te musique mata moytu mooy ñene dafa am benn xale bu góor ak bu jigéen ñu dugg ci benn oto particulier ok nee na bi nekkee ci particulier bi teg benn bandu musique muy way ñuy dawal xam naa nag musique bi fab bi leen ba waa ji contrôle tul oto bi
ci lim daw bari na daal di dal nag ci benn camion nga xam ne daa dal ba dugg ci camion bi moom xale bu góor bi ak benn soppeem bu jigéen rek. bi loolu amee sapeur yi daw ñëw ñu dajji porti oto bi daal di génn ñaari jëmm yi fekk rek c'est trop tard ñu ngi ci sukuraatu su ndey seen cër yëpp damm deret ji di sotti waaye tàngoor wi jàpp leen sapeur yaa ngi yuuxu ci seen nopp yi laa ilaha illallah muhammadun rasulullah waaye mënuñu ko wax ñu ngi dengoo di way bandu misik bi rek ci tàngooru sukuraat bi dengoo di ko way ba sedd guy waaw ne misik yi doon diglu loolu lañ continuer di ko way dengoo di ko way ndeysaan ba sedd guy xoolal loolu lu ko gën a garaw loolu lu ñu jàng ci ab téere la muy réalité boo xam ne am na waaye am na lu ko gën a jege nag loo xam ne man moo ma gën a jege mooy ci hôpitalu Njaaréem bii dama fay dajeek benn pël benn bis boobu dañ fi amoon malade ma toog mu dikk indi ma basang ne ma karo yi dafa sedd man karo yi sàppi na ma fi mu toll damaa sonn ci hôpital bi man quoi mbaaru danga fee yàgg mu ne dama fee amoon malade mu faatu ma ñëwaat amaat fi malade ne tàmbale di ma nettali malaatam boobu faatu nag mu nekk benn xale bu jigéen nee na moom daal da doon nelaw waaye docteur yi topp nañ ko di ko traité ba gis ne bu dee wàllu cardiaque dal na bu dee wàllu tension normal na léppam daal gis na moom daal yeewu daal la war a def ndax fi mu ne gisatuñ ci moom dara lu ko war a mën a taxa nelaw waaye taxul mu yeewu nee na am ku ko laaj ne ko lu ngeen xam ci lu mu gën a bëgg buy diglu xasaayit wala musique wala nangam mu ne ko waykat sàngam rek kay lay diglu nee na mu ne ko dem leen wutali ko booba Oakman moo xew Oakman nee na ñu dem wutal Oakman daal di jënd cassette bi brique lay doon dugal ci biir daal di jël écouteur yi nee na fi ñu ko fekk muy nelaw fi lañ ko roofal nii ci nopp yi daal di contact waaye bu tàmbalee kundung tàmbali way rek lañ gis mu muuñ xapp-xappal sedd guyu daal di faatu ba sansi mel na ni loola la doon xaar ngir war ko yóbbalee moo tax lu waay di bëgg na nga ko bàyyi xel bu baax ba xam lii ngay bëgg lu mu doon ak lu mu la mën a jural bu ëllëgee nit ku nekk fa muy fréquenté fa lay mën a dee lëm bëgg ca lay mën a dee waaye nag nit lum dee ca loolu lay dekk almaru yub'athu ala ma mata alayhi nit lum dee ca loola lay dekk te kullu xasinin bi ma ladayhim farihun bu nuy dekki ëllëg yawmal xiyaam jàngati xasida yëpp ay kuréel la ñuy def ñi ci gën a ràññi ko jiitu ñu dàqoon a jàng fecckat yi def seeni kuréel ñoom itam ka dàqoon a fecc jiitu musiciens yi noonu mbëri làmb yi noonu footballeurs yi noonu kuréel bu nekk par kuréel lay doon man ngaa juddoo fii waaye juddoo ca Sapon te yéenay bokk benn kuréel bu ngeen dekkandoo ëllëg parce que suñ borom par ak maas lay dekkal ñi bokkoon ay pas-pas bokk gëm-gëm bokk lu ñuy dund ñooñu noonu li leen di dekkale waxuma sa mbaxloo de day mel ni waxtu wii ñu toll nii buñ ne footballeur yi képp ay dekki ci misaal nga gis gaa yi pulet rek nga xam ne ku bokkut footballeur yi doo génn footballeur ñoom rek kii gën canal sóor yeeg latéral gauche yeeg milieu terrain yeeg ñëpp kaca Sénégal ak kaca Gambie kaca Sampo kaca Amérique ñoom ñëpp ay génnandoo suñ borom sol leen ci benn mbedd yëgul jàngkat yi ne pël ñoom ñëpp génnandoo suñ borom sol leen ci benn mbedd yàlla rek lem sarixul xisaab ku gaaw rek la rek le bu gaaw a gaaw ci la koy réglé amul xëccoo amul détaillé parce que diglu leen ci àdduna lañ koy wax waaye fii la diglu leen di jeexee armeel ya kenn du dem ne niiw yi diglu leen te buñ dekkee al yawma naxtimu ala afwahihim maanaam gémmiñ yi suñ borom da koy kaste waaye bu kastee gémmiñ yi ba làmmiñ du wax
wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum yàlla wax loo loxo yi ba noppi seedaloo tànk yi ne leen liggéey doon. xam nga loxo moom lu way jëf fekke na ko, tànkit lu way jëf fekke na ko. moo tax yàlla day wax loo loxo yi, noppi loo làmmiñ yi, wax loo loxo yi, seedeloo tànk yi. te dara rëccu ko. wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin. imaam mubiin boobu wax nañ ne mu ngi ci kaamam doomu aadama, suñu borom denc ko ci. fi na doomu aadama li muy jëf lu baax ak lu bon lépp am na benn mémoire bu ne ci boppam bu koy enregistré, kooku moo koy tasjil de. gis ngeen suñ téléphone yii, gis nga kii di ma filma nga xam ne mémoire bu ndaw mooy jël jataay bépp ak luñ fa xaw luñ fi def bu noppee téye ko mu ne nii, waaye am na fu mu koy roof lépp tàmbali waat a feeñ. sunu borom ci sa jëmm ji lépp loo jëf wala nga wax ko moo ngi ko enregistré ci sa jëmm ji. mémoire boobu nag bu ñuy tegaat image yi, ndax nit ki bu tollee ci waxtu ndee keroog ñu ko toggee jëf lam jëkk jëf ci safaan wala lu baax lépp da koy gis ci ay image nii, ndax gis bu ñaw la ko suñ borom defal. fa basaruka al yawma hadiid. sa gis bi day nekk gis bu ñaw boo xam ne ñi la tiim di la may ndox ko upp ñooñu mënoo leen a gis, waaye yaa ngi xulli sa bët yi di gis beneen aalam, yaa ngi ci beneen monde boo xam ne ca la malayka yi nekk ak jëf yu baax yeeg jëf yu safaan yi melo yu nuy am ak ru yi way texe yeeg ru yi way texet yi. moo tax danaan ngam rek ne xajj rek di gis lu doy war, te booba nit ñaa ngi ko tiim di jàkkaarloog moom te mënu leen a gis. la la koy xamal mooy ab ñiw du xef, doo gis mukk mu xef, xajj rek di xool rek, xajj di xool rek. lépp nit ki dana ko gis, dana xam ku jëm ci mbugal la wala ku jëm ci ay xéewal la. sëñ Tuubaa nee na bàmmeel yaari baat moo fay jëkk a jib. nee na ñu ne sërëx nit ki ci bàmmeelam ne ko kapp tëj mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, wala ñu ne ko sërëx ci bàmmeelam mu ne wëy sama ndey. waaye nee na yaari baat yooyu bu ci jëkk a jib rek mooy wéy. xam nga ni ki dugg ci bàmmeel ne alhamdulillahi rabbil alamin kooku am na xéewal yu ko teeru te xam ne du teqali ko ak moom. waaye keneen yoo xoos ci bàmmeel ne wëy sama ndey kooku mbiram lu doyo doy war la. am na nitu yàlla ku fanaanoon ci ab dëkk xëy dajale waa dëkk ba leen biig mënumaa nelaw ndax yuuxu yi ci armeel yi. am na fi ñu nuy mbugal yu méttee ba tax mënumaa nelaw. dama bëgg ngeen sàkk sarax te tuub te jàng alxuraan te ñaanal néew yi ndax ñu am jàmm. moo tax mbugalum bàmmeel li ñuy tuddee azabul qabri, mbugalum bàmmeel daa nekkul mbugal muy dagg, man nay woyof nag ak a diis. kon faw di tinu nit ñi di sàkku yàlla jéggal leen, lu ko mooy rek ñu dund ci lu kenn xamul. te dundu àdduna boo seetee liir bi bu nekkee ci biiru yaayam dañ ko naan mbaa yàlla sa lépp ngi foofu, fi lay lekke moom liir, fi lay naane, fi lay nelawe, fi lay yeewoo, fi lay wëndeelu di fi doxi soxla ma. liir day dem côté ndeyjoor di dem côté càmmoñ di yëg di wàcc. loolu ñi koy ëmb xam nañ ko. te ni ngay dégge noonu la liir di dégge ci biiru yaayam. déggam mooy jiiru sax gisam. jigéeni wérut bu tollee ci ay weeram bu dara yëngoo fi wetam ni doom ji tiite ci biir bi da koy yëg. bu dara noonu tëll doom ji ko jëkk yëngu nga xam ne mu ngi dégg riir ak bruit boo xam ne daa jàpp ne fii la te fekk ne bëtt na ba agsi fii ci àdduna te boobu ak séegul fenn. sun borom na ca rek kenn fekku ko fa moom dong mu ne fa rek loxol yàlla rek
tàmbalee ko ci ak toq ndox rek ci la ko yàlla tàmbalee. toq ndox googu dem ba yàgg mu formé doon aw lumb woowu ndox tuuti ay 41 jours rek daal di nekk dogu ndawal woo xam ne day tuuti ñuul kukk misaaloo ni mbott su ndaw suñ boroom nag yebal malaaka mu ñëw mu ëf ci ruux te bala muy ëf ruux gi dana ko préparer ci anam goo xam ne dana xar gémmiñ gi maanaam génneel ko palaasu gémmiñ bënal ko ay bakkan xëcc ko mu ne fon mu tabaxal ko ab ji ak bopp dal di bës aw loos mu génn ndeysaan mu génn ñaari nopp defal ko ci bën-bënam xëcc loxo yi xàjjale waaram yi defal ko lem-lem yi xëcc tànk yi defal ko biir ak ginnaaw ba préparé ba jëmm ji lépp taxaw ba mat mu door a ëf nag ruux gi fi mu ne li ñuy wax cyclaire docteur yi xam nañ ko bu baax surtout gynécologue yi léeg-léeg nit toll foofu te ruux gi du ñëw léeg-léeg doomu aadama toll foofu bañ tabax jëmm ji ba mat ñu war a mat te fekk ne ruux gi nag du ñëw nga xam ne lu mu gën a yàgg mën naa dem bay sax ay kawar ak ay bëj ak lépp waaye ruux gi ñëwul loolu bu fekkee daa dal jigéen faw dañ koy dindi ñoom docteur yi dañuy dindi jëmm jooju ndax maanaam nit la bu noppi nekkul nit te du nit kuy dund suñ borom nag door a ëf ruux gi gannaaw bi mu noppee ñu tabax jëmm ci mu sax foofu 9 mois yoo xam ne yaay ji yu wex yi muy bëgg ay daqaar ak ay forox loolu xam nga liir mënu ko lekk waaye terewul bu ko yaay ji lekkee suñ borom dana ko filtrer am na benn filtre bu ne ci biir bi boo xam ne dana fexe ba jox ci doom ji lim soxla te biiram du ndaw biiram du metti du loro bu yaayam naañeelu tàng mbaa mu lekk ko it ni ki noonu suñ borom dana fexe ba doom ji jël ci lim ci war a jël te du loro ah ndeysaan muy jaag-jaagi rek fexe nañ ba xam góor la ëmb wala jigéen ni mu tëddee baax na ni mu tëddee baaxut mat na matul ay seex la du ñu ay seex yooyu yëpp fexe nañ ba xam ko waaye daa am lu leen tëye xam ndax kuy judd dund la wala kuy judd faatu ndax borom wërsëg lay doon ndax da koy ñàkk ndax ku texe lay doon ndax ku texee di te loolu sunu borom moo ko xam maa taxmilul unsa yàlla moo ko xam xam-xam boobu moo sar nag te it mooy ba am solo mu sax fa juróom-ñeenti weer nga xam ne ku ko fekk ne ko fii nga nekk de am na barab bu ko gën a yaatu milliards yonte fa nga jëm du ko gëm loolu moo tax ñun ñii fii nu toog di wax ne am na barab bu yaatu ñu ko wax barzaq loolu du neex a xam te am na barab boo xam ne moo gën a yaatu milliards yi adduna te it fa lañ xalsata jëm léegi mat naa waajal nag liir boobu bu demee ba am juróom-ñeenti weer foofu la jigéen ñi baaree li gën a bari man na koo ëpp sax am na ñu nuy ëmb juróomi at am ñu nuy ëmb ñaari at waaye li gën a bari ci aada rek laa wax muy juróom-ñeenti weer bu xasee am 9 mois moom bis bu ne rek mën na ci am doom nit ki bu waree gane adduna nag suñ borom day yebal malayka yi ne leen bu ngeen demee na ngeen wëlbati jëmmu je maanaam bopp bi féete woon kaw xam nga bopp liir day féete kaw tolloog dënd bi yaayam tànkee lang jëm suuf suñ borom ne bopp bi laa bëgg ngeen wëlbati ko wëlbët ngeen koy def bopp ba féete suuf tànkee jëm kaw ak bari yërmande te xereñ sëñ bi xalaatal foofu bu baax bari na ñu fa ñàkk seen bakkan foofu bari na ñu ñàkk foofu seen bakkan am na benn liquide bu rattax boo xam ne suñ borom da koy toj xam nga lu jublu ci toj gi mooy mu mën a gratter rattaxal yoon wi mu war a jaar ba jafe-jafe du am loolu lépp yërmande yàlla la saa yu tojee rek la nga gis doom liir bi nag suñ borom ne ko bankal sa loxo yi te bu ko tàllal ngëbal mu daal di bank ba mu dëgër
loolu suñu borom moo ko wax yu liir bi ne ko bankal sa loxo yi li ko waral mooy gone lu mu jàpp du ko bàyyi te bu tàllalee loxo yi mën naa jàppaale ci biirub yaay ji dara te bu ko jàppaalee faw lay génnaaleeg moom waaye du ko bàyyi gone du jàpp yi bàyyi bu jàppee rek day téye moo tax yàlla bank loo ko loxo yi ba buy ñëw du jàppaale dara ci biirub yaayam lu mu ci war a jàpp moo bank loxo yi ba mu dëgër suñ borom ne ko fuddul nag ci sa kartanu bopp ngir nga mën a génn gën a dund yëgul rek mu ne dara fa suuf ba mu ne dara ñetti uwa la wax uwala ulazi laa ilaha illa huwa alimul ghaybi wa shahada la suñ borom wax yu mu ne owee mu ne uwala ulazi laa ilaha illa huwa malikul quddus salaamul muminul muhayminul azizul jabarul mutakabbir subhanallahi wa ma yushrikun mu ne owee mu ne uwalaawul xaalixul baaril musawiru lahul asmaul husna mu ne owee gis nga ñetti uwa yooyu liir bu ko waxut bu dee du donn dañuy jàpp ne dundut borom xalil nee na xale mën naa juddu sax këf feenu yaayam seex nàmp te fekk juddu walewul bakkan bu takkuwul rek dundut moo tax léeg-léeg dañ koy xët sax ak gësam ngir bëgg mu takku mooy ñetti uwa yooyu mooy seede kennuk yàlla loolu la nit ñëware ci àdduna kullu mawludin yuludu ala fitra fa abawaw yu awwidaanihi aw yu nassiraanihi aw yu majjisaanihi responsabilité tàmbalee taxaw képp ku judd ci fitra nga judd fitra mooy set nga wecc góosi woo droite woo léegi nag sa ñaari way jur ñoom kay ñoo lay ihmal maanaam bàyyi la neenal la boyal la ñàkk laa jox benn éducation ba nga tàbbi ci diine nasaraan wala majuus wala christianisme ñoom seen yooyu pas-pas yu bon yooyu rek waaw nga xam ne man ngaa nekk ab julit ba noppi nasaraanu li sëñ bi naan budul ko nag dem gi wolof nasaraanu maanaam nekk julit ba noppi nasaraanu mooy jikko yu tanasur yu bon yi nga nekk ci jikko yu majuus yi jikko yu yahuud yi xam nga rëy jikko yu yahuud mooy rëy ak nëbb dëgg loolu jikko yu yahuud la léegi nag wooy juri nag ñooy fexe ci seen góorgóorlu ba diggante jàng ak yar ak tàggat ak teg ci yoon ñu farlu ci ba nit ki mën a nekk nit ku sotti ku mat sëkk diir bu néew dañ koy togg jëf moo tax yàlla yeexal màggug doomu aadama ci diggante boobu nga xel mi muy préparé ngir sotti ko xel moom mii da koy tollale ak jëmmu ji xoolal lu dul doomu aadama bu juddoo tey ndox tey doomi xar tey lay juddu tey lay dox doomi mbaam doomi fas doomi béy gisu leen ko tey lay juddu di dox tey du ñeenti tànk yee ko waral cuuc doomi ginaar cuuc ñaari tànk la yor tey lay juddu dox tey lu juddu tey dox tey doomu aadama képp mooy juddu tey te du dox tey day sàmm ndax moom ñu ngi koy waajal mission bu rëy dañ koo yan ab yan te mu war koo jëfandikoo ñu war koo waajalal xel moo ko atte